waa Ndiaye looy wëri. Ndiaye nga ne ay lan ngay wëri. Kaay jaay may fen. waa Ndiaye luy loolu yow. Kaay jaay may fen. waa Ndiaye luy loolu. ay fen laay jënd. ay fen mooy lan moom. yor sa ñaar fukk wëri fen ba gis ko jënd ko. Sénégal rek la am. Ndiaye lan mooy ay fen. ana mu. ay fen laa bëgg a gis. tey déggu may fen bi. boo bëggee liiri fen kay jëndal li. ma xool lu mu bind lee fekkeel xaw ma la. lu mu fen ngay wax. waaw lu mu fen yow. lépp lu mu fen. bu ma jëndi fen daal jënd naa fen ñaar fukk. maa bëri xaalis. Sénégal de fen ñaar fukk. fen ñaar fukk Sénégal. waaw leen góor jàmm marché waar wa canal baa ngi noonu nii marché waar wa canal baa ngi noonu nii gone yi affaire yi rek ni ci biir Modou Seri waaw boobu moom fotut waaw leen góor yéen a ngi ci ndigal yi de gone yi affaire yi Modou Seri rek ni ci biir canal amul toq amul dara xale affaire yi da ko noo sopp xaw ma la ñu wat ci biir waaw leen góor Nord Foire lañ nekk ñu ngi ci waar wi canal bu fat lu sekkar ku jël sa jabar suuf ci wedd mi ñu doon na sànne ko fi teg sa mbalit ñu dal tawrali la gaa yi foo gis ci ndigal lii waa leen kumba xola ñoom bàjjan yéen a ngi ci setal bi waaye du ngeen ko rëccu de yéen a tay de jàmbaar sa waar wa waaw ñu ngi fii ci Nord Foire mais xam naa nag parcelle la ñuy jeexale ji incha allah ku bëgg a ñëw nag ñu ko ji parcelle te Jamil Sané maire original bi Jamil Sané yaay maire original waaw. bokkoog maire bi tas yaakaari xale yi de yàlla na damm nag ma. réew fi nga xamante ni moom la ñu bëgg mu yegg moo di fii zéro déchet loolu mën na nekk mooy suñu buggi te incha allahu taala engagement bi nga xamante ni gis nañu les patriotes am ko détermination bi nga xamante ni gis nañu le peuple sénégalais am ko ba nga xamante ni changement bi am na le changement nag nañ ko matérialiser à travers les actes yi nga xamante dañ koy poser au quotidien te set setal bii nii ci la bokk ñu fas yéene ko wéyal incha allahu taala di wax rek ni ñun ñëpp nañu ànd boo man koo doon benn ngir jàppale suñu leader ba lépp lu ñu woote bu ñu seet jiitu parce que ñoo woote changement te booy woote dara dañ ciy jiitu bu ko defee askan bi mën la fekk ci ñu ngi sant ñi nga xamante ni ñëpp ñëwoon nañu di wax rek ni aussi